أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فنبذناه بالعراء وهو شقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ni ñoo ngi fii ci institut islamique d'enseignement coranique Serigne Sidy Diop ñu ngi toog ak kilifa gi suñu ndeyjoor muy Serigne Pape Diop bokk ci kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo jiite daara ji kon du ñu def lu dul jox ko mu présenté wu bu noppee mu wax ñu li nga xam ne moom mooy cosaane daara ji incha allah Serigne bi bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخير قديمه وسلم تسليما سدد لساني نور جناني صفي أماني وزد بلاي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من دنيا بباخ باخ بلين زيار برسل بباخ باخ باخ jataay di ñaan sun borom subhanahu wa taala lépp fi yëkkati si ay kàddu jëm si liggéeyu alquran mu nangul ñu lépp. maa ngi tudd Papa Diop nekk fii si institut d'enseignement islamique Serigne Sidy Diop. Serigne Sidy Diop nag mooy ki nga xamante ni moo sosoon daara ji ñu ngi ko sos 1993 kon daara ji am na mi ngi bëgg a defi ay at 1993 la ko sosoon boobaak léegi nag moom moo si nekkoon ak njabootam ak donge yi mu fi yoroon yore njàngale mi ba ni nga xamante ni la soobee sunu borom mu jóge fi si 31 août bii ñu génn 31 août 2024 di ñaan sunu borom defal ko njéggal ak yërmande sunu borom defal ko leeru alquran fa mu nekk ci barkeb téere bu màgg bi kon loolu mooy cosaanu daara ji ñu ngi ko sos ci année 1993. macha allah Serigne Pape Diop ñu ngi lay jaajëfal bu baax di wax ni tontu yi leer na kon yaakaar naa ni loolu ku ko dégg rek di nga xam ni daara ji yàgg na. kon kilifa googu yàlla suñu borom yeesal yërmande ak jégal ci kawam ci barke alquranu karim kon bu ko defee dañuy yeggale commencé question yi jëm ci ki nga xam ne mooy Serigne Mouhamed laaj ka ay question mu mën ñëw tontu incha allah balaa loolu dañ koy bàyyi moom it mu nuyoo incha allah Serigne Mouhamed bismillah. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu asalaamaaleykum mbokk Bidaayatul Xidma
ñu ngi leen di nuyu di leen ziar waaye tamit di nuyu seeni abonné di nuyu tamit mboolem ñi nga xamante ne ñu ñuy seetaan di rafetlu liggéey bi nga xamante ni moom ngeen commencé di leen yàlla itam kàttanal leen si ba ngeen eggale ko ci jàmm ak salaam ci lu kawe seen jot. tur bi Mouhamed Diop la nekk fii ci institut islamique d'enseignement coranique Serigne Sidi Diop nekk di yëngatu ci njàngalem alxuraan ak njàng. def naa ni buñ doon joxe suñu identité def naa ni loolu moom mooy suñu identité. macha allah sëñ Mohamed kàddu yi rafet na kon bu ko defee dañuy jublu ci liggéey bi rek waaw sëñ Mohamed dañuy laaj lan mooy njëriñu daara ci njàngum ndaw ñi fii ci Sénégal boo ñu doon tënkal lan nga ñuy indi. waaw jërëjëf sëñ bi ci laaj bu am solo bi def naa ni laaj bu gàtt la waaye buñ ko doon tontu mën nañ fee toog diir bu yàgg di ci waxte duñ jeexal ndax daara njëriñ li nga xamante ni am na ko ci réew mi kenn mënu koo takk fenn bi ci gën a siiw rek wala bi ñuy wax sax ni moom la ñuy gën a wax muy defar gi nga xamante ni daf koy defar doomu aadama te ku nekk xam na ni ab réew mënta jëm kanam ab réew mënta développé am réew mënta baax mukk lu dul ni nit ñi dañoo nekk nit te daara loolu lay def ci nit maanaam nit mën na nekk nit ba pare te du nite daara nag daf lay jël tàggat la def la nit koo xamante ni nit ku nite ngay doon ba pare nit koo xamante ni da ngay jëriñ population bi waaye tamit da jëriñ sa bopp loolu benn ci nga xamante ni daara daf koy def ci nit waaye tamit dafay tàggat nit ki ci mu xam kan mooy suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xamante ni daf ñu bind rek ngir rek ñu daal di koy jàng ñu daal di koy jaam comme ni mu ko waxee ci ba'da a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaam suñu borom moomu ñuy jaam nag dañ ko war a xam ba pare doo di koy jaam kon mu mel ne ni daara am na benn rôle boo xam ne daf koy jouer foofu muy lan daf lay xamal kan mooy ki ngay jaam man nit ki mën nay jaamu te du xam li muy jaam lan la nit ki mën nay def te du xam li muy def lan la waaye daara dafa am rôle bu muy jouer foofu bu gën a am solo muy daf lay xamal yow sa borom subhaanahu wa taala mii ngay jaamu kat moom mooy kii ñii nga ko war a jaamoo ñii la ko bëggee kon defe naa ni mën nañoo gàttandi ci ñaari tontu yooyu muy defar gi nga xamante ni daf koy defar nit ba askan wi mën koo jëfandikoo waaye tamit daf lay defar sa diggante yow sa borom subhaanahu wa taala ba nga xam naka lees koy jaamu. macha allah sëriñ bi tontu yi leer na te matale na te tënku na tamit kon nag daara mënul ñàkk ci réew mi. kon sëriñ bi dañuy ñëwaat suñu ñaareelu question mooy nan la sëriñu daara yi mën a lëkkalee daara ak jamono te daara bi du soppeeku. waaw laaj boobu dama koy faral di dégg souvent ñu bari di ko laaj wala sax ñu bari di ko wax waaye dañuy fàtte ni daara tout le temps dafa mas a dëppoo ak jamono dafa mas a tolloo ak dëppoo jamono waaye dafa mas a tolloo ak jamono parce que buñ jëlee tey daara cosaan yi lu mel ni ki yenn daara yi nga xamante ni dañuy nekk ci àll ba. xale yi dañuy jàng boole kaak di bay kon loolu defe naa ni dëppoo na ak jamono ndax suñu wax lépp moom mooy na la ñuy fexee ba xale yi di jàng en même temps tamit ci biir njàng moom mu ñuy defaale formation wala soit ñuy jàngal leneen kon daara di nekk sa àll ba xale bi di jàng ba pare di bay wala xale bi jàng ba pare di sàmm kon xale boobu tamit mi ngi jàng mais en même temps tamit am na beneen formation bu ñu koy defal léegi nag wax ji mooy ñaari tibu formation yi est-ce que ni ñu koy defee ñoo bokk ñaari tib yooyu ñoo bokkut. mais ñaari formation la parce que bii daf lay xamal bii daf lay xamal bii da ngay def ba pare ñu jox la diplôme bii da ngay def ba pare ñu xamal la ni kat yow mën nga lii wala nga dem ba sa sëriñ wala yow sa jëmmi bopp nga yëg ni kat léegi nag mbiri sàngam mën naa jiite xale yi ngir ñu daal di koy def loolu moom mooy différence bi aussi tamit question bi nga laaj dama si xaw a xuus tuuti ndax lu am solo la ndax ñi nga xamante ni ñoo nekk ci daara man dama jàpp ni lépp loo xamante ni lu baax la kenn waru leen ci jiitu. lépp loo xamante ni luy jëriñ askan wi la kenn war leen ci jiitu waaye tamit surtout lépp loo xamante ni dafay jëriñ xale yi dafay tax ëllëg bu ñu màggee ñu bañ a nekk ay xale yoo xamante ni dañuy tumuraanke te dëppook jamono boobu war nañ cee gën a bàyyi xel bu baax a baax parce que sëriñ daara yi bari xëy na li ñuy ragal boo ne dëppook jamono rek am na lu ñuy tiit waaye dëppook jamono mënta weesu lu dul nga fekk jamono bi nga xamante ni moom la ñuy dund nga jéem a dox ànd ak jamono boobu. li nga xamante ni moom la ñu weesu gannaaw nga bàyyi ko parce que dëgg man nag ci li nga xamante ni moom la ñuy moo nekk suñ kanam nga fexe organiser wu ba kat xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci yow bu ñu génnee ak seen morom yi nga xamante ni ñoo nekk ci biti du ñu am dara loo xamante ni dañ koy ñëwee seen morom
loolu defe naa ni mën nañ ko gàttal comme mu nekk comme tontu ci laaj bi nga xamante ne moom nga laaj. macha allah tontu bi jaar na yoon tamit te yaakaar naa ni képp ko dégg di nga ko bàyyi xel léegi ñu ñëwaat ci troisième question muy ndax daara ji mi ngi jànkoonte ak ay jafe-jafe. waa képp ku wax daara moom ay jafe-jafe mënta ñàkk waaye nag nekkul ni tout le temps dañuy takk rajo yi wala dañ koy joytu ci ñeneen ñi déedéet yàlla subhaanahu wa taala mi xam moo ñu fi teg moom la ñuy jàmbat suñuy mbir waaye nag teewul nag li nga xamante ne dañ ko war a béral ñëpp yokku dinañ ko béral may leeral foofu tuuti tamit muy daara yi dafa xaw a am différence ak daara yi nga xamante ni moom mooy daara yi nga xamante ni mooy daara cosaan ni ñu ko mën a waxee même sax bu dee daara ji daara cosaan la waaye lii différence mooy bu dee yeneen daara yi ñoom dañuy jàng bu ñu jàngee ba heure yalwaan lekk jot wala heure añ ñu dem yalwaan loo xamante ni moom la ñuy añee bu reer jotee tamit niki noonu ndékki niki noonu bu dee fii nag xale yi dañuy jóge seen kër waajur yi ñëw jàng si bu ndékki jotee ñu dem ndékki buñ jàngee ba yenn heure yi ñu wàcc dem añu ngoon ñëw gontaat loolu moom mooy différence mais bu dee ñun ci bërëb bi nga xamante ni fi lañ nekk am na ay yoo xamante ni mën nañ ko tuddee ay jafe-jafe mën nañ ko bañ a tuddee ay jafe-jafe xëy na peut-être yenn parents yi ñàkk xam tamit ci la bi gën a nekk suñu problème mooy xale yi ñu bàyyi leen ñu jàng xale yi dañ leen a bàyyiwul ñu jàng ñoo jël temps bépp daal di koy jox nasaraan bi dañoo jël temps bépp jox ko nasaraan bi te man loolu jàpp naa ni waat nañ cee mën a bàyyiwaat xel xale bi innocent la moom xamul dara waaye yow parent bi nga xamante ni yeewu nga xam nga àddina te léeg-léeg sa nga dégg parent bu naan la bu démb doon tey ma dem jàngi yow kon war ngaa xool sa doom dëgg la nay jàng nasaraan lu baax lu am solo la waaye tamit diine ji ci la bokk alxuraan ji xam nan la ñuy jullee nan la ñuy jàppoo lan mooy farata yi yooyu yëpp mu xam ko tamit daf ci bokk ndax tôt ou tard xale bi dafay soxla lool te bokk jàngalu tamit ëllëg moom xale bi bu nee ba nekk mag kat dana am lu ko métti lool ci ay waajuram ndax dana wax kat ba ma ci tollee samay waajur jàngaluñ ma loolu tamit parents yi mën nañu bàyyi ko xel jafe-jafe bi ñu am foofu mooy tey dañuy gis xale boo xamante ne day tàmbalee jàng ba tàmbalee sori ba ngay am ci moom yaakaar ñu jég saa rek rocc ko mu dem lenn ngay am ci xale bi mooy da ngay mbëkkanteeg moom ci mbedd mi ni ko yow la moo la teree jàng si mun ma bàyyi naa loolu nga ciy am te foofu tamit da nga ciy gis benn mbir bu dee sañ naa ko wax mais manque de respect daf ciy am parce que manque de respect mënut a weesu yow kat bi nga bëggee sa doom jàng wala bi la sa doom tëwee nga jàpp ci loxoom ba egsi ci koo xamante ni jàpp nga ni mën na ci dara wala mën na koo jàngal nga jox ko ni ko damaa bëgg kat kii nga jàngalal ma ko lii ak lii ak lii ak lii moom mooy jafe-jafe mu ni la waaw nii lay duggee ci daara di ba xale bi dugg ba tàmbalee jàng dem ba xale bi tàmbalee gindiku ba sa xel tàmbalee dal ci moom xale boobu kat même bu demee bay bàyyi wala bay arrêté njàngam wala bay dem ci leneen war ngaa mën a jàppal ci loxoom ba egsi ci ki nga xamante ni moo ko doon jàngal nga ko man kat maa la ko joxoon waaye kat dama bëgg mu daal di soppi ko dem ci leneen boo ko defee ki ko doon jàngal kat xam ne yow mii am na cër boo ko jox am na respect boo ko delloo mais malheureusement loolu ñun néew a néew ci nit ñi ñoo koy def te aussi tamit ma ciy dut baaraam ñun ñi nga xamante ñoo nekk ci métier mi parce que tamit dañuy wax ni uude nu mu la gisee da lay ëwalee loolu dañ koy faral di wax jàpp naa ni tamit am na taxawaay boo xamante ni ñun jàngalekat yi war nañ ko cee am man damay faral di wax souvent man sama métier la du ma nangu kenn di jóge ci biti ñëw di ma imposer naa ma lii ngay def te dëppoo wut ak sama métier du ma nangu kenn jóge si biti ñëw di fi indi si ay règlement bopp wala sa ay loi yoo xamante ni moom nga bëgg doxee ci biir daara képp koo xamante ni dañ lay jël dañ naan la kat règlement bi lii la am demal nga toog nga liir ko nga jël sa temps nga càmbar ko xool ko ba mu doy la bu fekkee doy na la alhamdulilah nga ñëw bu fekkee doy la nag daara yi bari nga dem seet feneen te jàpp naa ne bu fekkoon ni daara yëpp tamit ñi ngi jéem a doxalee noonu dana am yu bëree bëri yoo xamante ni dañ koy ñaxtu yoo xamante ni daf ñuy metti dana saafaraw mais malheureusement tamit ñun ñoo war a xoolaat ñi ñuy doxee. macha allah cheikh bi tonti jaar na yoon te yaakaar naa ne képp ko dégg dina si bàyyi xel rawatina sëriñu daara yi ak ñi nga xam ne ñooy waajuru ndongo yi kon ñu mën a jàppale sëriñu daara yi ci loolu bu baax a baax cheikh bi ñu ñëwaat si beneen question bi léegi maanaam ban ndimbal la daara yi di xaar ci réew mi ak ci waajuru xale yi. waaw bu dee question bi nga laaj de xam naa ni ñi muy gën a laal dëgg sax dana laal daara dana laal ñi nekk ci daara ñëpp mais daara yi dafa am ay niveau am na ñoo xamante ni moom la ñuy tuddee daara cosaan am na daara boo xam ne nañ tuddee internat am na boo xam ne nañ tuddee externat man comme bii ñu nekk nga xamante ne xale bi day jàng di wàcc di ñibbi ak ki nga xam xale bi nga xamante ne ay waajuram dañ koy fayal
mu féete ci daara ji di fa dundee lekkam ak yëpp daara ji mokkal ak ki nga xamante ni moom day dem yelwaani def naa nag li ñuy gën a yittewoo mooy daara yi nga xamante ni ñooy daara yelwaan ñun ñoo nekk ci kaw ci ndimbal parce que dañuy nekkoon nañ ci xam nañ ci dara fa la ñuy njëkkee doogaa di ñëw ci daara yi kon xam nañ jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy jànkuwanteel te jafe-jafe yooyu nag bi ci gën a tar te gën ci metti mooy sëriñ daara boo xamante ni yoon teg na la loxo sëriñ daara boo xam ne dañ tere sa ay ndongo ñu yelwaan ñaar yooyu moom sëriñ daara bu ci am jafe-jafe ci ñaar yooyu rek daanaka sa daara dutul dox ndax da nga baagante ci diggante yoon da nga baagante bay bëgg a dee waaye tamit lay tax sax ngay baagante amaana yoo defoo ko léeg-léeg nga gis benn xale boo xamante ni dañ koy jàpp ci mbedd mi yóbbu ko ñooñu bu ñu ko jàppee ñi nga xam ne dañuy ramas xale yi bu ñu ko jàppee yóbbu ko sëriñ daara bi di ko jëli procédure bi day gudd te day metti ci moom ba mujj gi sax bu dee nekkul sëriñ daara bu jàmbaate lool. boo saagantoo xale bi dina ko jël delloowaat ko ay way juróom ndax jafe-jafe yoo xam ne daf ko ciy dund loolu nag suñu état yi lañ ciy woo ñu jàppale si daara yi parce que sëriñ daara yi seen objectif du lu dul defar nit koo xamante ni ëllëg askan dañ koy jëriñu loolu donc moom mooy objectif sëriñ daara yi leneen amu ci ndongo yi nga dégg naan dañ leen di jéng ndongo yi daw ak ñun ñëpp dafa am jikko joo xamante ni moo nekk ci ñoom te jikko jooju nag pour mu deñ faw sëriñ daara bi am noo xamante ni noonu lay jëflante ak moom pour jikko yooyu mën a deñ loolu bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni sëriñ daara yi ñu koy dund deuxièmement bi tamit ci côté finance sëriñ daara yi dañoo yàgg a dund injustice avant 1960 dañuy wax 1960 souvent mais ci jamonoy colonial yi ba léegi ñu dund injustice bu yàggul déglu na ki nga xamante ni mooy yor wàllum direction daara yi ci Jim Dramé mi expliqué lu mel noonu conditions yi nga xamante ni moom la tubaab bi tegoon pour sëriñ daara yi mën a jàngale mu di ay conditions yu tar yu métti yoo xamante ni moom lañ doon dund te conditions yooyu ba léegi mën naa wax ni nekk fu mën naa wax mi ngi fi parce que sëriñ daara yi dafa am ay conditions yu tar yoo xamante ni moom la ñuy dundee tey ki nga xamante ni ci réew mi la bokk juddoo fi yaroo fi ay maamam lépp nekk ci réew mi te am sañ-sañ ni damay tijji daara di jàngale kooku état daf ko waroon a teg loxo li ñu koy tegee loxo mooy na muy tegee loxo ki nga xamante ni mooy nekk ci njàngalem nasaraan mais malheureusement injustice bi foofu la tàmbale deuxièmement bi kooku nga xamante ni tegoo ko loxo joxoo ko benn maanaam ci côté finance amul dara loo koy dimbalee ci ni ñu ko mën a waxee ba pare bu am lantee ak yoon daanaka ay jafe-jafe yu tara la ciy dund ba maanaam mujj gi sax bu dee koo xam dafa gaaw a découragé boo sàggantuwul mën na yeewe xale yi wala mën na bàyyi njàngale mi loolu tamit jàpp naa ci jafe-jafe la bokk war nañ cee gën a bàyyi xel bu baax a baax. waaw kon yaakaar naa ni ñi nga xam ne ñooy njiitu réew yi bu ñu déggee kàddu gi dinañ ci mën a bàyyi xel ba àq gi nga xam ne moom la ñu jox nasaraan bi ñu mën koo jox daara yi yàlla na suñu borom saafara loolu xam naa ni ñaari questions yi dañ koy boole muy naka la ñu mën a ñoŋalee nekk ñu ndonga si daara yi ak naka lañ mën a def ba sàmm àq ak yelleef taalibe bi. waaw daanaka boo xoolee ñoŋal nekk ñu ndongay ci daara daanaka dafay delluwaat ci question finance bi ñu doon wax léegi rek maanaam manquement yi nga xamante ne dafay am ci daara yi parce que tey am na daara yoo xamante ni boo fa demoon tey danga naan ndax lii daara la parce que am nañu budget boo xamante ni budget bu dëgër la boo xamante ni tey ñoom ni ñu bëgg a doxee lépp dañ koy doxee li ma nekk bu yàggul am na damay fàtte turu daara bi mais daara Cheikh Ahmed Sakhir Lo bi nekk buun su ma juumul te président assemblée teewoon fa xam boo xoolee daara boobu tey modèle te sëriñ daara man mii ak keneen bu sañoon tey day am daara mel noonu mais pour nga am daara mel noonu faaw dafay soxla woo nga am koppar te koppar googu nag bu amul maanaam condition xale yi wax jaay bari coow lay gudd rek mais condition yi ni mu war a demee du ko demee parce que koppar gi moo fi manqué masalan tey ñi ngi wax ne xale yi dañoo bëgg ñu bàyyi yalwaan mais xale yi tey pour ñu bàyyi yalwaan boo leen bàyyi la yalwaan tey léegi lan nga leen di jox kon foofu déjà conditions yi foofu mënta mat parce que da nga leen a bëgg a tere nangam te boo leen ko teree faw nga am leneen loo xamante ni moom nga leen di jox te loolu noonu nga leen war a jox yow pare goo pour jox leen parce que tey benn état mën na fa wax ni kat budget bii laa natal daal kenn mën la ko wax kon conditions yi foofu mënta ñoŋ faw maanaam ci côté finance dañuy dimbali daara yi pousse leen bañ tàkk ba ñu am seeni source de revenu bopp yoo xamante ni tey daara ji def koy lu mel ne tey daara Cheikh Ahmed Sakhir Lo référence la ci ama daara tey boo xoolee am nañu ay source de revenu yoo xamante ni
bu dul dara sax daara ji moom day mën a demal boppam te loolu defe naa ne buñ ci buuxoon yeneen daara yi jéem leen dimbali ci loolu wan nañ yoon bi ñuy tegu boobaa daara yu baree bari dinañ ko mën a defal seen bopp parce que seen daara yi tàyyeeluñ ku leen teg ci yoon jox leen koppar goo xamante ni danañ ci mën a tegu ci yoon ngir dem rek ñoom incha allah rabbi danañ demal seen bopp te war nañ cee débat tamit parce que université Cheikh Ahmadou Bamba bu Touba bi dafa am yoon boo xamante ni moom la ci wane mu nekk yoon boo xamante ni képp kuy jàngale war nga cee mën a bàyyi xel muy xale bi bu ko forcé ni rek dafa war a mokk alxuraan parce que jàngalekat yu bari souvent dañuy def foofu erreur xale bi dafa ñëw ci yow daa war a mokkal alxuraan force mënul nekkul ñi ñëpp ñoo mën mokkal alxuraan am na koo xamante ni mën nañu si daara di 2 ans 3 ans mokkal alxuraan am koo xam mën na fi def 15 ans te alxuraan ji xul yaa ayyuhal kaafiruun bu set sax pour mu tari la ko problème la kon ni yàlla bindee nit ñi ñu wute noonu la bindee tamit xel yi am ñoo xamante ni mën nañoo jël lu bari am ñoo xamante ni nag moom ba àddina tukki foofu ñu yem donc la ñuy mën a yem léegi nag programme bi nga xamante ni moom la université Cheikh Ahmadou Bamba bu Touba teg Cheikh Ahmadoul Khadim xale bi bu fi ñëwee ci 6 ans yi moom ci lay jàng diiran boobu lay jàng alxuraan par exemple tey xale boo xamante ni am na 5 ans wala am na 6 ans nga yóbbu ko ci daara mu def fa 6 ans jàng alxuraan bu mokkalee ak bu mokkalu yëpp moom dafay jàll ci beneen étape xale boobu ak lu mën di xew dina am fànn goo xamante ni daf ciy géeju daf ciy am xam-xam bu géejuwul ci alxuraan bi tamit yeneen fànn xam-xam yi nga xamante ni moo am muy surtout lu mel ne tey nouvelle technologie yeeg yu demee ak noonu faw dana ci am xam-xam te aussi li gën a am solo mooy xale bi bu jógee ci njàngum alxuraan bi dañ koy jàngal li nga xamante ni moom mooy fiq njàngum fiq ak maanaam li xeetu xam-xam yi daal ci gàttal dañ ko koy jàngal loolu tamit ab biir lañ ko koy jàngal bu ko jàngalee buñ ko jàngalee pare ñu testé ko ba xam ni xale bii kat géeju na ci ñu jox ko ay lijaasam bu jógee foofu daal di jàllaat ci njàngum nag maanaam xam-xam yi nga xamante ni dañ koy soxlawoo ci suñu àdduna gi kon loolu daara yi ba dañ ko war a bàyyi xel parce que daara dafa dépassé niveau boo xamante ni da ngay ñëwee rek jàng alxuraan wàcc mokkal ñu toggalay laax nga dem ñibbi wala jàng alxuraan wàcc mokkal jàng xam-xam dem ñibbi déedéet mais war nañu mën a intégrer système boo xamante ni tamit xale bi nekk ci daara ji bis bu génnee ci daara ji moom ak xale bi nga xamante ni ñoo demoon université wala moom ak xale bi nga xamante ni ñoo bokk koñ te xale bi nekkul woon ci daara ji ñoom ñaar duñu rawantee ci dara au contraire bu ko xale bi nekkul ci daara ji rawul moom xale bi nga xamante ni moo nekk ci koñ bi mënut a raw xale bi nekk ci daara ji loolu man jàpp naa ni lu sëriñ ñi war a bàyyi xel la ndax foofu la jamono toll boo gisee xale yu bari ñuy gaaw a bàyyi jàng alxuraan ñëpp rek dañuy dëgmal ci gaaw wuti liggéey te wuti liggéey boobu nag xale yi bu ñu ko tàggatee ci yan fànni xam-xam la mën a jaar pour ci lu gaaw a gaaw mu am ci liggéey bu ñu ko ci tàggatee defe naa ni bu génnee rek dafay noppal waaye dafay noppal boppam parce que am na lu dëgër loo xamante ni daara ji teg na ko ci loxoom te boobaa xale yi tamit danañ def benn temps bi nga xamante ni moom lañ soxla ci daara ji ba pare tamit daara ji danañ yokk goo xamante ni daanaka ñu nekkul ci daara rek ñu nekkul ci daara duñ ko mën a xam. kon nag macha allah yaakaar naa ni loolu leer na muy xale yi ñu gën a ñoŋal njàngin bi ba nga xam ne ñu nekk ci daara ji ku nekk ci daara ji ba génn rek daanaka di nga mën a yeggali sa mbirum àdduna te bañ a tënku ci daara ji xam naa dafa am laaj bu ñëw suñu xel léegi dañ ko fàtte woon muy programme daara ji maanaam daara ji ban heure la ñuy dugg ban heure la ñuy wàcc ak yan jour la ñuy jàng yëpp nga leeralal ñu ko incha allah. waa bu dee daara ji ñun li ñu waxoon rek ci la ñuy jéem a dox li ñu doon wax léegi muy fexe ba dëppoo ak jamono ji parce que man li ma gëm yow sa liggéey bii ngay def man duma la ci fekk naan la nii ngay doxalee dama lay bàyyi yow mi nga xamante ni yaay liggéey nga doxalee noonu man tamit ñun tamit philosophie boobu lañ ci am maanaam dañoo gëm ni liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy def dañu cee war a jox àq ba mat sëkk waaye tamit di respect ba mat sëkk lépp dañu ko war a delloo ni ñu koy delloo nag mooy ñu ñoo koy tàmbali ba pare daara ji ci année yu mujj yi dafa commencé am base de données boo xamante ni bépp xale boo xam ne dañuy dugg ci daara ji dañ lay enregistrement bi nag avant loolu dañ lay jox ay règlement intérieur yi nga xamante ni moom la daara ji doxee daara ji dafa xaatim ay règlement am ci këyit ay këyit bépp parent bu ñëw ni dama bëgg sama doom jàng dañ naan la kët am papier yi nga liir ko daara ji nii lay doxee bu fekkee ni liir nga ko bu la gënalee fa lillahi alhamdu sa doom dugg bu fekkee ni gënalu la nga dem seeti beneen daara ci biir règlement yi nag dañ ciy tënk lépp loo xamante ni horaire xale yi danañ dugg 9h
10h30 danañ dem génn ndekki ji midi et demi 12h30 danañ wàcc bu ñu wàccee ñun ñëpp dañuy bind ñuy jàngale bind bu ñu bindee ba pare wane liñ bind dem ñibbi ngoon danañ dugg 15h30 wàcce 17h30 bu ñu wàccee diggante boobu dañuy julli def seeni ñaan bu dee ñenn ñu magaale ñu doon nañ jàng yeneen téere xam-xam yi bu dee ñu ndaw ñi nga xamante ni ci suba gi bind ñu woon ci ngoon gi ñoom ñooy bind noonu la programme daara di doxee mais message bi ñuy lancé waale foofu tamit mooy parents yi nga xamante ni dañuy indi seen doom règlement yi nga xamante ni moom la daara ji doxee dañoo war a doxee ni moom parce que mën nañu maslaa ci lépp mën nañu maslaa ci cadre paiement leneen ak leneen mais imma règlement intérieur yi nga xamante ni moom la daara ji doxee loolu duñ ci maslaa parce que tey man mënuma dugg kër jàmbur da leen exiger naa ne lii ngeen di def fekk soxna si waa mi taal añ men nga da ngay teggi nga teg laax mënuma ko noonu nga gisee keneen jóge si biti ñëw bëgg indi doomam daa bëgg mu jàng waaye kat heure bii lay ñëw man la déedéet daal di doxewut noonu daa bëgg sama doom jàng waaye nag bistel lay jàng si la déedéet daal di doxewut noonu fii ñi fi nekk ñoom ñëpp ñu ñooy ànd maase di jàng si bu fekkee ne amuñu benn ngànt bu ñu amee ngànt nga woo maître coranique bi ñu ko kët diw sàngam tey bëggoon naa mu jàng si waaye dafa feebar wala dafa nangam ak nangam bu ko defee sëriñ bi mën a xam ni kët xale bi lii moo ko téye def naa ni loolu moom mooy suñuy règlement peut-être nag xëy na ci début bi dina xaw a jafe pour nga appliquer ko parce que li tax li ma waxoon sànq mooy du gis parce que manko bi waroon a am ci sëriñ daara yi aussi tamit ñi xam ni métier mi gën ci métier yi ñun ñoo ko téye loolu la def naa ni dafa des même si xam nañu métier mi gën ñoo ko téye mais taxawaay bi nga xamante ni moom moo waroon dëgg ba bépp xale boo xamante ni koy indi respect bi nga xamante ni moom moo ci war entre sëriñ bi ak ki nga xamante ni moom mooy parent bi mu mat mais malheureusement bu ñu waxantee dëgg rek loolu dafay manqué toujours day manque de respect na mënut a weesu xale boo xamante ni dafa war a jàng ñii dem léeg-léeg sax nga gis xale bu war a jàng yow ñuy jàngale yaa si toog di yónnee dem nañ woo ma diw sàng mu ñoo jàng si lii nga yebale sax di woo nga dégg ci ay kàddu yoo xamante ni lépp rek waaye dañ koy sant yàlla lii noonu loolu daal moo nekkoon suñu gis-gis ci point boobu. macha allah kon suñu xam ne ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di wax ni kon waajur yi nañ jàppale donge yi ñuy jàng te li nga xam ne moom la sëriñ daara bi bëgg nañ ko si jàppale ngir daara ji mën a jëm ca kanam incha allah kon suñu maam dañ lay jox nga joxe say kàddu yu mujj ak li nga wax ñi lay seetaan tamit yan kàddu nga leen dénk incha allah. sëñ Ndiogou xam naa ni kàddu yu mujj moom dama koy bàyyi sëñ bu mag bi rek bu ko defee mu tàggatoo ak mbokk yi waaye di leen sant di leen gërëm di leen jaajëfal ci initiative bi nga xamante ni am ngeen di fas yéene dugg ci daara yi di xool jafe-jafe yi nga xamante ni moom la daara yi di jànkuwante parce que dafa mel ne sax da ngeen a dëppoo ak gis-gis ak njiitu réew mi parce que ñoom itam commencé nañu di dugg ci biir daara yi di gëstu li koy firndeel rek mooy assise des daara yi nga xamante ni moom la ñuy bëgg a tàmbali ci lu yàggul dara kon nag initiative bi moom muñ def lu dul di leen ci jaajëfal di leen ñaan yàlla itam yàlla dooleel site bi bu baax a baax ma bàyyi sëñ bi mu tàggatoo. macha allah allahumma amin ya rabbi yàlla na borom bi nangu ñaan ci barke alquran kon bu ko defee suñu pap kon nga tëjal ñu jotaay bi rek incha allah. ok jërë ngeen jëf santaat nañ bu baax a baax ñu ngi ci wax yëpp daal weesuwul ni kenn ku nekk si ñun mu xam ni surtout parents d'élèves yi masuuliya bi nekk sa kaw nga xamante ni yaay responsable xale bi ndax bu ñu waxee daara dañuy wax ndonga daara moo tax ñuy wax te ndonga daara si kër la jóge kon si ay waajur la jóge te dafa bokk si li nga xamante ni xale bi dana ko layoo ak waajuram mooy boo lëgee gannaaw tur bu baax ndax jàngaloon nga ma bu ñu waxee jàng nag diine ak xam sa diine alquran moo si jiitu jàng alquran boo mokkul nga xam loo jullee wala nga sori si lool kon loolu masuuliya si parents yëpp la responsabilité la xale kenn du ko topp si li ko neex jàng benn étape la si dund gi kon buñ si tolloon nañu forcer nañu obliger xale yi ñu jàng ndax ku jàngul nii boo ëllëgee kat danga ko réccu lool te niñ koy waxee sànq rek boo jàngul doo mën a xam sa diine donc doo mën a pratiquer sa diine julli alxuraan ngay tari yeneen ponki diine yëpp muy aj Màkka ak muy koor ak yëpp faaw nga jàng ko te loolu fiq lay laaj kon
maa ngi ñaax sama bopp di ñaax bépp parent d'élève aussi mu góorgóorlu si loolu xam ne responsabilité bu mag la boo xamante ni kenn ku nekk war nga seexal sa tànk tubéy loo mën. xale yi aussi liñ leen di wax mooy ni jàng yàggul benn étape la ak ñoom si lañ toll kenn def loo leen leneen lu dul jàng kon boo si tolloo jox ko si yitte jox ko àq ji mu war a am yépp nga jox ko bu ko defee bu ëllëgee boo màggee da nga mën a jàll si leneen te da nga mën a pratiquer sa diine na mu gën a rafetee. beneen bi may lancé aussi mooy sëriñ daara yi ñoom it ñu xam seen gëdd bu baax a baax. xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu grade boobu nga xamante ne alayhi salaatu wasalaam takkal na leen ka ñu xam exactement valeur bi mu am ñu gën a boole doole yi ñu gën a mànkoo gën a def seen bopp muy doon benn say nga xamante ni buñ booloo rek suñ borom mbooloo mooy yërmande mën na leen a dollee taxaw bu baax a baax ñu xam ne nag téere bi moom suñ borom moo koy sàmm waaye ñun nag zaahir gi ñoo ko yore kon nañu xoolaat taxawaay yi bu baax a baax ñu nekk li tubaab di wax naan ñu irréprochable ñu xoolaat suñuy comportement si waxin si jëfin ak si defin yépp nga xamante ni kenn du jaar si suñu jëmm yi di xeeb téere bi yàlla bi wala di xeeb ñu daara kon daal ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm bu baax a baax xam ni moom alxuraan ak daara mooy tabax société mooy tabax ay nit yoo xamante ni ñooy mën a defar seen société defar seen tey defar seen ëllëg kon ñu ngi leen di santaat bu baax a baax si liggéey bii ngeen di def di ñaan sunu borom fay leen di ñaan sunu borom yokk daara yi nekk si Sénégal yépp di ñaan sunu borom wàccee jàmm si réew mi di ñaan sunu borom defal ñëpp xéewal defal ñu sutura su yaatoo mbarkeb alquran wàcc si réew mi wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ bi ñu ngi lay fayaat nuyu bu baax di wax ni jërëjëf kontaan nañ yàlla na borom bi gën a taxawu daara ji ak bépp daara bu nekk si réew mi ci barke alquranu karim. kon mbokk yi lii lañ leen fi indiloon di seen concept bu bees ngir fas yéene dugg ci daara yi bépp daara bu nekk ci Ndar rek fas yéene nañ fa dem daal di gisante kilifa ya fa nekk waxtaan si jafe-jafe yeeg yëpp ngir mu mën a saafaru ndax daara ji lañ fi nekkal. kon nag ñu ngi leen di wax ngeen abonné tey aimé tey partager vidéo yi loolu moo ñu may doole kon mbokk yi mi ngi noonu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. abonné boo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.